sunu Senegal ci kaw, sunu drapeau ci kaw ak kaw, sunu Senegal ci kaw, yaangi ci ba jant sow, sunu Senegal ci kaw, kayne njay ci kaw ak kaw, sunu Senegal ci kaw, yaangi ci ba jant sow. Mat nañu jitune ba du tal bopam soxla wu askal ne musu ci tela xom defu ñu politique bokku ñu ben parti waye war nañ la sédel ni yaangi li ngay rew ni ngesta kom rezi we say thank you ñu lay ñaan rezi ñom sa gannaaw We say thank you. Aujourd'hui, c'est l'une des villes les plus modernes de la France. C'est la ville moderne par excellence. Je renouvelle nos félicitations et notre soutien. Dakhna village bari am courant am ndox Plan Sénégal émergent Si walu wéru gu yaram seyem yi ñepp gis nañ ko Plan Sénégal émergent Defar keuru diiné yi yok bërepp bu jangukaay Plan Sénégal émergent Réforme ci mbay mi ci sam bi gis nañ ko Plan Sénégal émergent Aéroport baangi ni yoonu yokuté Ay bédé mu ngi ni yoonu yokuté Air Sénégal wajana yoonu yokuté Autoroute ila Touba yoonu yokuté Express régional ñëwna autorail ba tamba jang nga jo don ville bu mag Dakar mën na noy son nom Diamiatou nañ la ñaanal ci li ñu défal culture urbaine buñ ko faté nañ la ñaanal mu ci xéewal deuxième man